هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. su fekkee ne da nga cee jublu ne li ma ci jublu maanaam ni ma sama yaay bëggee noonu nga ma bëggee, wala boog ni ma fonkee sama yaay noonu laa la fonkee, ni ma xormaale sama yaay noonu la laay xormaale. bu fekkee loolu nga ci jublu ndaw sa du araam. mooy masala yi bu doon leeral démb bu naan jubluwaay ak bañu jublu. di benn masala beneen masala bi ci topp boo xoolee yàlla dafa boole xante maa jaxala bii ñëw mooy ñetteel bi dafa am yu muy dàq nga xam ne dafa amoon ca société ba ci jamono jooje yàlla di ko dàq ni yuy amul. mooy wa maa jaxala deful moom yàlla ba léegi ad'iyaakum seen doom bu la neexee doo ko tuddee doomu jiitle, mais da'iyu ci arab ñoom ci seen société dañ daan jël benn xale nga doomoo ko, bokkul ak doomu jiitle boo xam ne sa soxna daf ko indiwaale ci kër gi, bokkul ak kooku. mais da'iyu te jamoo ja di ad'iya mooy al ibnu allati idda'aahu ar rajul, benn doom boo xam ne waa ji moo woote ne moom daf koy doomoo. loolu dafa nekkoon benn xew-xew ci ñoom. boo ko xasaan def xale bi bépp xàq boo xam ne doom ji nga jur daf koy am, xale boobu day am xàq boobu. ci boo gaañoo dalay doon, bu la njëkkee gaañu da nga koy doon, bu takkee soxnaam soosu munoo koo takk bu ko fase woon wala mu gaañu, parce que waxalaa ilu am na aykum allasina min aslaabikum wa an tajma'u baynal ukhtayni. parce que sa doom ji nga jur ci sa ndigg bu takkee soxna yàlla def mu gaañu, soxna soosu araam na ci yow, bu ko wàccee soxna soosu araam na ci yow. kon xàq yooyu yëpp daf daan tegu ci doom ji nga xam ne da nga koo doomoo, maanaam da nga koo adopté. léegi nag islaam ñëw yàqu loolu. Zayd ibn Haarisa jaam la woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te nee nañ soxna moo ko mayoon. yonent bi daf ko doomoo xoon, te nee nañ li ko waral mooy bi pàppam yégée ne mu ngi ci yonent bi, pàppam dafa ñëw di ko jël si ne ko kii du jaam parce que dafa bokk ci famille bu mel nangam. yonent bi ne ko dama koy tànnloo, su fekkee dafa tànn ñibbi ma jox la ku ma ànd ak yow dem, su fekkee nag daf ñoo tànn man tànn naa ku ma tànn. Seydou ne moom di wut Seydou ne man nekk jaam te nekk ak yonent bi moo ma gënal nekk gor te nekk ak yéen kéeféer si. nekk jaam te nekk ak yow yonent bi moo ma gënal nekk gor te nekk ci biir kéeféer si. papam mer wàcc ko fa. loolu nag tax na yonent bi jël ko def ko doom, parce que boobu loolu aada la woon bu fa xewoon te islaam waxagu coon dara. jamono di dox ba yonent bi takkal ko soxna, mu ngi ko takkal Seynabu bintu Jësi doomu bàjjan la ci yonent bi, parce que Safiyatu bintu Abdul Muttalib moo ko jur. Safiyatu doomu Abdul Muttalib la, Abdullah bi jur yonent bi doomu Abdul Muttalib la, Safiyatu moo jur Seynabu, kon Seynabu doomu bàjjanam la. yonent bi takkal ko Seydu, yàlla def sëy ba doxul, sëy ba dafa mujj tas. yàlla takkal Seynabu yonent bi, falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaaka likay laa yakuuna alal mu'miniina haraj ca kanam. léegi nag rumeur bi jóg ci dëkk bi, Muhammad takk na soxnas
doomam parce que Seydou na Alisa dañ ko daan tuddee Seydou nu Muhammad boobu loolu lañ ko daan wax ñu ne yonent bi kon takk na soxna si doomam te loolu dafa arab yàlla nag wàcc di dindi loolu ne xale yooyu ngeen xam ne da ngeen leen adopté du sa doom joo xam ne droit bi sa doom ji nga jur yore droit bu la yore xatte ya xayu ca xale boobu bi nga xam ne da nga ko jur xatte boobu du aju ci kii parce que doom ji nga jur soxnaam dafay araam ci yow papa ji moo xam dafa gaañu moo xam da koo fase munoo ko takk waaye koo xam ne da nga koo adopté bu takkoon soxna fase ko bu la neexee nga takk ko bu fekkee dafa takk soxna yàlla def mu gaañu bu la neexee nga takk ko atte boobu la yàlla di dajjiti ci wama jaala ad'iyaakum ñu dem ci aaya bi yàlla ne wama jaala defut ad'iyaakum seen doom yooyu ngeen doomoo yàlla defut ko abnaakum gis ngeen ko bàkkuñ sax nu leen arab yi waxee da'iyu mooy koo xam ne da nga koo adopté ibnu mooy koo xam ne da nga koo jur yàlla ne ad'iya munul nekk abna saalikum loolu seen mooy seen loolu xawlukum seen wax la bi afwaahikum ci seen i gémmiñ loolu yéen a koy wax rek mais en réalité amul du sa doom wallaahu yàlla yaqulu mooy wax alxaq dëgg yàlla li mu wax mooy dëgg te moo yàlla nee na buñ seen doom soxnaam araamut ci yow bu ko waccee wala mu gaañu te woowu moom yàlla nag yahdi day gindi as-sabila yoon moo lay teg ci yoonu njub Seydou ñu ngi ko doon askana yonent bi ne Seydou ibnu Muhammad yàlla ne uduuhum na ngeen leen askane li abaihim seeni papa jàngoon naa fi aaya bi ca gannaaw waaw damay leeral benn masala na ngeen leen askane seen papa moo tax foofu la ñuy jëlee sant ole ñu askane ko yaay mais dañ koy askane baay moo tax boo amee doom xale bi dafay jël santu papa ji mais du jël santu yaay ja parce que yàlla def ne na ngeen leen askane seeni papa bu dee ci arab yi ñoom amuñ sant ñoom dañ naan diw doomi diw diw doomi diw waaw Abdullahi ibnu Abbas Abdullahi ibnu Abdul Muttalib Muhammad ibnu Abdullah loolu la ñuy wax parce que amuñu sant ñun nag sant wi mooy askane la ci sa papa kon uduuhum li abaihim na ngeen leen askane ci seen papa huwa askane leen seen papa aqsatu mooy li gën a màndu xendallaahi fa yàlla aywa fa in lam taxlamu bu fekkee xamu leen abaahum seen papa bu fekkee ku ko xamoo papam nu mu tudd fa ixwaanukum seeni mbokk lañ ci diine ji ne ko mbokk waaw moo tax mag ñi da nga daan gis ku la romb fekk la ci àll bi tey nga ko doog a gis xamuloo ko xamoo nu mu sant xamoo nu mu tudd nga ne ko ma fu mbokk jëm fu mbokk jëm voilà mbokk mii de mu nga jógee dëkk sàngam jëm dëkk sàngam foofu ngeen di ubbee waxtaan wi parce que xamuloo ko xamoo nu mu sant xamoo nu mu tudd ma fu mbokk jëm waaw noonu la ma ngi daan waxee fu mbokk jëm voilà mbokk mii de mu ngi jógee dëkk sàngam jëm dëkk sàngam kon fa illam ta'lamu abaahum fa ixwaanukum waaw sa mbokk lañ ci wàllu diina wa mawaaliikum ak seen doomi baay lañu waaw mawla mooy doomu baay tëx waaw parce que comme ay moroom ngeen sa papam bu ndaw la moom it papam sa papa bu ndaw la kon sa doomu papa la nga ne kii sama doomu baay la fekk du benn baay bi mais papam ak sa papa dañoo bokk loolu ñuy tuddee mawla baatu mawla nag am na maanaam yu bëree bëri waaye bii fii may wax foofu loolu rek lañ ci jublu waaw waaye am na loolu mat juróom-ñetti maanaam moom baat bi aywa ah comme da ngeen ko doon xooxee Seydou nu Muhammad Seydou doomi Muhammad wala keneen ngeen da ko askane ka ko adopté woon amaana tàmm ngeen ko ba amaana bu aay bi wàccee du ngeen mën a brusquement rek ngeen arrêté ko dootoo ko xooy Seydou nu Muhammad ndax mën nga jum xooxee ko ndax loolu nga ko daan ooyee tàmm nga ko yàlla ne walay sa aleykum warut leen junaahun bakkaar fii maa ci la nga xam ne axtaxtum juum ngeen bii ci moom boo juumee nag ne ko Seydou nu Muhammad yàlla ne loolu moom duma la ko jàppee parce que da ngaa juum walakin wante maa ngi leen di jàppee
maa li nga xam ne ta'ammada tayu ne ko qulubukum seeni xol loo xam ne yow yaa tayu yaa def exprès wooxee ko loolu laa leen di jàppee wa kaana nekk na moom yàlla te mosul wa kaana nekk na allahu yàlla te mosul dañ di nekk xafuuran di jéggale akoon rahiman di aji yërëme kon gis nga Seydou moomu saxaaba la papam di saxaaba doomam di saxaaba sëtam di saxaaba muy ñeent ci benn famille boo xam ne ñëpp ay saxaaba lañu mooy limaam xalifa bind ca xam siyam ba ne huwal ibbu ibnul ibbi li taaxa lahuma min taaxal amini wala waaw soppe la xoon ci yonent bi di doomi soppe ci yonent bi te ñoom ñaar ñëpp yonent bi leen élifoon kon Saydu yonent boo ko yoroon Xaarisa la même chose kon Saydu huwal hibbu ibnul hibbi li taaxa lahuma min taaxal amini wala parce que ay jaam lañ ko bu ko defee wa laysa aleykum junahun fi ma axtaxtum bihi gis nga contexte bi ko alquran di waxee mu ngi koy waxee ci juum xooxee koo xam ne dafa am kuñ ko doon askanee te jurut ko nga juum askanee ko ko yàlla na loolu duma la ko jàppee contexte bi ci loolu la waaye dañuy seppi aaya bi nga teg ko ne la génnee ko ci contexte bi aaya bi léegi qaida la règle générale mooy lépp loo xam ne dangaa juum def ko yàlla du la ko jàppe moo tax danga gis nag aaya bi boroom xam-xam bu ñuy jàngale koor bii ñu nekk aaya bi la ñu jëfandikoo ci juumu ci koor juumu ci koor dangaa fàtte naan dangaa fàtte lekk yàlla ne wala sa xalekum ginnaawoon fi ma axtartum bihi du ma la ko jàppee waaye li ma lay jàppe mooy yaa tayu naan walakin ma tahammadat bihi qulubukum loolu moom dañ la koy jàppee bu ko defee ne bu dee ci fiqul Maalik ñoom dañ naan kii juumu naan wala mu juumu lekk day continuer bis ba du bu mu jàpp ne comme naan naa rek bis bi yàqu na déedéet day continuer woor waaye bu weer wi deexee dafay fay bis boobu xul Maalik loolu la ñu ne lu tax ñu koy def ñu ne ihtiyaatam ñoom dafa seen terme dañoo am lu ñu tuddee ihtiyaat yeneen masaahib bi ne da ngay continuer te doo ko fay ndax hadiis buy wax ne ku juumu lekk wala mu naan na xam ne yàllaa ko lexal yàllaa ko nàndal waaw mooy kon doo fay bis boobu ñële nu ñuy déggee hadiis boobu moo di ne juum gi li muy fànq mooy amula bakkaar waaye du fànq ne doo ko fay waaw dangaa juum doo am bakkaar boo tayoo nag dangay am bakkaar ba noppi fay kafaara kon bokkuñu kon juum te bakkaar lay fànq doo am bakkaar noonu la ñuy déggee li ñu déggee ci aay yooyu mooy yàq xaraamal soxna si ci sixaar bi nga xam ne moo amoon ca jamonoy ceddo aywa danañ déggee ci aay ba léegi yàlla ngi yàq aadab tabanni mooy adopté waaw yàlla nga ko yàq fii ak la cay tegu ci xaraam nga takk soxnaam bu fekkee da koo fase walla boobu mu gaañu dana dégg ci aay bi war gu ñu war a wooxee xale boobu nga xam ne da nga koo adopté ñu bañ koo jox sa sant buñ ko jox sa sant waaw te it xàq yay tegu ci doom ji nga jur xàq yooyu du tegu ci kooku xam nga fii defe naa léeg-léeg nga gis ko adopté xale doomoo ko utal ko këyit ak yu ni mel
ndax xale boobu nga xam ne juruloo ko mais da nga koo adapté utal ko tur santale ko sa sant ndax ëllëg boo gaañoo dalay doon ndax moom bu gaañoo woon da nga ko doon ndax bu xamee soxna yàlla def mu fase ko ndax soxna soosu day aram ci yow ndax bu gaañoo woon soxnaam da nga ko mën a takk wala doo ko mën a takk ndax bu juree bu amee doom ju jigéen jooju dafay nekk sa sët ba du dagan nga takk ko xatte yooyu nga xam ne dafay tegu ci doom te atte yu bari la ndax dana tegu ci kooku nga xam ne da nga ko adopté waaye bu dee ci lislaam la parce que du sa doom xam nga doomoo ak doom defe naa ne wuute nañu yow yaa ko doomoo waaye nag du doom war gu ñu war a wooxee xale boobu wala war guñ ko war a askane papam loolu dañ ko déggee ci aaya bi bu fekkee xam nañ papa ja waaw kon xale bi xam nga lu mu sant mais jox ko sant boobu waaw jox ko sant boobu ci loolu dañ ciy déggee yàlla daf ne na ngeen leen askane seen papa bu fekkee xam ngeen mu ne su ngeen ko xamul waxul ngeen askane leen seen yaay te pourtant yaay ngi fi waaw bu ngeen xamee papa ji askane leen ko papa bu ngeen xamul papa ji nag ndax dañ koy askane yaay ji bu fekkee xam nañ yaay ja alxuraan waxul loolu fa ixwaanukum fi diin la wax wa mawaalikum ñaar la joxe moo tax ñu ne duñ ko askane yaay waaw danañ dégg ci aaya bi yàllaa ngi yëkkati bàkkaar ci koo xam ne dafa juum waaw sunu borom ne annabi yonent bi awlaa moo gën a xeey bil mu'minina ci jullit ñi min anfusihim seen bopp waaw su yonent bi bëgg-bëggu yonent bi su taxawee sa bëgg-bëgg taxaw bàyyil sa bëgg-bëgg dem defi bëgg-bëgg yonent bi loolu mooy annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim su yonent bi santaanee fekk yaa ngi amoon sa soxla bàyyil sa soxla ba dem ca santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw parce que yonent bi moo la gën a xeey ci sa bopp kon moo tax ñaari droit yi bu ñu dajee xàqu yonent bi moom la ñuy favoriser demal defi boobu bu pare nag nga doog a dem ci sa yëfi bopp waaw moo tax li islam di santaane su jotee sa soxla taxaw bàyyi sa soxla bi dem def santaane yàlla ba pare dellusiwaat ci sa soxla bi waaw la tuqaddima bayna yaday llaahi wa rasulihi yàlla kenn du ko jiitu yonent bi kenn du ko jiitu kon annabiyu yonent bi awlaa moo gën a xeey bil mu'minina ci jullit ñi min anfusihim seen bopp wa azwaajuhu ay soxnaam mooy soxnaa yonent bi ummahatuhum comme seen yaay lañu ci xorma ci respect ci màggal ci xaram waaw bul wax ne wa aswaajuhu ay soxnaam ummahatuhum seen yaay lañu la duñ seen yaay loolu ñu tuddee a tashbih al balix ci balaaxa tashbihul balix ngeen may ma tuuti tashbih dafa xam mooy comparaison ci arab dafa xam 4 piliers mooy li ñu tuddee arkaanu tashbih mooy mushabbahu bihi wajhu shabba adatu tashbih ñeent yi la am li ngay comparer ak la nga koy comparer loolu mooy mushabba ak mushabbahu bihi outil bi ngay jëfandikoo pour def comparaison comme ci français nga ne aussi que wala comme façon yu mel noonu loolu ñu tuddee adatu tashbih wàccu saba mooy lan lañ niroo ba tax nga leen comparé la ñu tuddee arkaanu tashbih bu fekkee nag tashbih bi dañoo xasaf wàccu saba bi mooy lañ niroo indiwu la ko jumtuwaay bi nga doon jëfandikoo pour comparer leen indiwoo ko xanaa da nga indi musabba ak musabbahu bii loolu la ñu tuddee tashbihul baligh mooy aswaajuhu ummahatuhum wax ji mooy aswaajuhu ka ummahatihim
nga indi ka fil hurmati wa takrim wa tawqir wa ta'zim nga asaf kaaf gi asaf yi ma wax noonu bàyyi fi musabba ak musabbahu bii kon aswaajuhu ay soxnaam umahatum comme seeni soxna ci xorma ci màggal ci respect ci xaram waaye duñ seen yaay ma gën a leeral xorma bi nga ëmbal sa yaay xorma boobu nga war a ëmbal soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam respect bi nga jox sa yaay respect bu mel noonu ngay jox soxna si yonent bi tiraanga ji nga ëmbal sa yaay tiraanga jooju ngay ëmbal soxna si yonent bi sa yaay ni mu araamee ci yow soxna si yonent bi noonu la araamee ci yow moo tax yonent bi ku mu fase kenn dootu la takk bu gaañu ku mu fi bàyyi kenn du la takk araam na ci jullit ci loolu mooy aswaajuhu ummahatuhum waaw mu mel ni dañ ciy déggee ne comme seen ay soxnaam comme yaay leen ci jullit ñi waaw yonent bi moom lan lay doon ci jullit ñi yonent bi du bàyyi kenn ci ñun maa kaana muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulullah wa xatam nabiyyin wala bu dee bàyyi ci ñun li ñu tuddee abbun diiniyun la mooy père religieuse ci wàllu diina comme ni ñuy wax ne père de la nation du tekki mu ko ne moo leen jur kon yonent bi buñ ne bàyyi la ci xeet wi mooy seen bàyyi ci wàllu diina ci wàllu spirituel waaye ci wàllu deret ak ci askan déedéet du bàyyi kenn ci ñun lu tax bu yonent bi nekkoon bàyyi ci jullit ñi yonent bi du mën a takk kenn ci jullit ñi ndax dañu nekk ay doomam te nit du takk doomam li benn yonent bi su nekkoon bàyyi ci jullit ñi kon da ngay gis ne jullit ñi ñoo bokk baay kon yow doo mën a takk beneen jigéen ndax sa da nga naan maa ngi moom ñoo bokk baay sa sœur lay nekk yaa ngi dégg kon yonent bi du bàyyi kenn ci ñun am koy déggee masala moom it mu bari coow la nag waaw ndax buñ ne aswaaju ummahatuhum ndax comme ni ñuy wax ummahatul mu'minin ndax dañu wax ummahatul mu'minat ndax jigéen ñi dañu dugg wala boog dañu def taxlib jigéen ñi dugg nañ mais dañu wax ummahatul mu'minat ndax sayyidatuna Aïsa dindi na loolu dañu ko wax waaye nag dugg nañ ci biir ndax seeni sœur maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam dama wax sànq ne ni sa yaay araame ci yow ñoom it noonu la ñuy araamee ci yow waaye seen sœur yi nag ñoom ndax dañu nekk say tante ndax dana xaraam ñu takk su yonent bi takkee benn soxna ndax dafay araam ci jullit ñi sœuru soxna soosu ñoom ñu takk ko du xàgg foofa muy benn ñaareel ba doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ay soxnaam dañoo nekk yaay ci ñun ay doomam dañu nekk ay mag ci ñun kuñ ci mag rakk kon booba doo ko mën a takk déedéet àggul foofu ndax Seydina Ousmane takk na ñaari soxna ci doomu yonent bi Ali ibn Abi Talib takk na doomu yonent bi kon li mu bëgg a wax mooy ci xorma bul wax mukk na ñooy seen yaay إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا